jërë ngeen jëf ak Mbaye le procureur ci biir tribunal ak monsieur le juge comment tu vas. oui procureur ça va et toi. mais lu xew ci tribunal bi sax coow li bari na de. oui monsieur le procureur affaire bu doy waar. loolu du Thiès tegal ma gis lu mu garaaw dama koy teg ci code. maa ngi tudd Serigne Mbacké Gueye maa ngi juddoo Pikine Guinaw Rail maa ngi yaroo Guinaw Rail aussi mais maa ngi jàngee métier Colobane maa ngi def sama profession maa ngi def mécanique maa ngi def pièces détachées mais poids lourd ak engin. merci monsieur Gueye présentation bi leer na naka la mbir mi demee dëgg-dëgg. bon yàlla dogal ma taxawal entreprise bu tudd SMBG yàlla def ci barke mu nekk entreprise bu mag. kon entreprise yu mag yi nekk ci Sénégal yi di liggéey normal mais précisément di liggéey ak entreprise yu mag yi moom la ñu ëpp lu ñuy liggéeyal bon ñu liggéey ba créer ay emploi yu bari embaucher ay nit ñu bari liggéey bi dem ba ëpp ñu doole. alhamdulilah kon loolu la ñëpp di ñaan ku nekk li ngay liggéey boo sañoon mu dem ba dudu xëccay loxo nga yaatal léegi nga def nan. bi dem ba ëpp ñu doole bi liggéey bi demee ba ëpp ñu doole. ah ñu ut comptable sama benn gestionnaire sax bu nekkoon ci benn banque fii moo ma wax ne ma yow sa entreprise bi du entreprise bu ndaw parce que 2 mois yi ma yore sa compte def nga fi chiffre d'affaires 100 et quelques millions pourquoi pas nga ubbi entreprise ma ne ko allez-y mu ne ma dinaa la boole ak ay expert comptable boo demee ba ay notaire nga ubbi entreprise bi après ñu boole la ak ay comptable ñu gérer la comptabilité ma ne ko ok. billahi yaay jàmbaar réew mu métti mi nga xëy da ngay liggéey ba bëgg a dee doo am dara. pourquoi. parce que réew mi dafa makki. waay Samba. li yéen neex. kii ci réew mi sa xamal na ko boppam. waay waa li lan la ngay doxal. ma dem ñu gérer ma sama comptabilité benn quelques années après ma ne leen léegi dama bëgg recruter benn comptable bu toog sur place. ñu ne ma kon kii miin na sa compte miin na sa entreprise te yàgg na fi liggéey jël ko ma jël ko mu ñëw di liggéey si ma embauché ko bon lépp lu nekk si wàllu finance ñu jox ko mu géré ko même chèque yi su ma dee voyager kon man damay voyager lu bari su ma dee voyager dañ koy signer chèque yépp chèque barré yi chèque non barré yi jox ko bon bi ñu demee ba si biir ba jamono yee passé ñu gis ne ñun tout le temps dañuy nekk si station de trésorier duñu am xaalis te loolu daawuñu dal. ah bon ah kon audit jot na entreprise bi génne 100 et quelques millions pour 3 mois boo nee ba gisuloo xaalis bi xoolal gars yi audit jot na boo auditee da ngaa war a audit boo auditee da ngaa war a audit jeexal waaj leen ñu ñëw ñun ñëpp ñu toog ma ne ko ñii dañ fi ñëw pour certifier compte yi bi ma ñëwee ñu wax loolu auditeurs yi commencé laaj ko 3 bilans dernières années yi ñu jox leen ko ñu liggéey si ba pare laaj ko livre comptable xelam jaxasoo peut-être kon ne dañuy auditer te bu auditer daanu mu bañ ko joxe mais finalement mu dem ba joxe yépp auditeurs yi pare génne trou 1 milliard 320 et quelques millions. génne trou 1 milliard 320 et quelques millions. loolu kees bu mu génn dina mel ne sama condamné bi. lay dara ni mu ci. loolu yëpp daal bi mu amee ba plainte bi dugg section de recherche Colobane section de recherche si plainte bi yàgg na fa bi ñu paree ci seeni enquête dañoo ñëw bureau fii jàpp si comptable bi yóbbu fii lañ ko fekk mënate ko yóbbu ko. mais comptable amul kenn ku doon jëflante ci affaire bi. ñu xam ne moom ak suñu soxna bu mag dañuy déggoo dañuy waxtaan. man découragé naa nag sama man de damaa rus. est-ce que am nga loolu leer. te wóor kani sa jabar di dégg ak sa comptable. dem ba xam ne moom jëndal na soxna si téléphone portable boo xam ne man xaw ma ko jëndal na ko puce expresso boo xam ne man xaw ma ko. xanaa doone ma sa jabar ji nga tànn ci 11 millions 751 femmes yi ni ci réew mi te boobu sa moroomi jigéen yaa ngi wër ci mbedd mi naan. jëkkër lañu bëgg. mais après tout ana soxna si. madame kër ga lañ ko fekk jàpp si ko yóbbu ko. jàpp na takkar naa sa nag. merci monsieur le juge ci janoo bi am solo bi nga am ak Serigne Mbacké Gueye mais ki nga xam ne si ne moom mooy comptable bi moom nga xam ne si. nag sàcc la moom sàcc bu mag bi. tribunal bi may na la nga tëj ko 5 ans ba 10 ans de prison ferme. monsieur le juge ci sa xol bu tuuti nga xam ma 5 ans que 10 ans kii dinaa ko tëj 5 ans que 10 ans yërmande gi sa bàyyi jëpp a ngi ci yow. astafurlah. jëlal 5 fois 5. 25. 10 fois 10. 100. total. 125. maa la ko ñam te di ko xeeb maa ajib sàcc
ma la jàpp nga faatu. waay Samba li neex jaay ngeen sama gars yi maa leen nuyu di leen ziar ñoo gisandoo sujet bi affaire Serigne Mbacké Gueye bi mu doon affaire bu doy waar bu yéeme lool ndax gis ngeen ko nekk jeune nangoo liggéey ba yàlla dogal nga taxawal sa entreprise ak fi nga jaar lépp nekk mécanicien pièces détaillées ba yàlla dogal lii ngay liggéey jël ay nit di liggéeyandoo ak ñoom sa comptable def la li mun a def jël sa alal ba pare wax na ci biir wax ji ne waa ji dafay bi beneen entreprise boo xam ne comme li moom li muy jaay lay jaay lu mu war a jaayee par exemple 10 000 moom mu jaayee ko 8 000 wala 9 000 lépp bu ñu ko exposé vidéo bi day gudd moo tax ñu dagg ci ay calcul li ci def dañ ci àggale comme bu ñu toogee nii di ko décortiquer mais daal lu affaire bu doy waar la te état bi dafa war a taxaw ci yu mel nii ndax kii tey jii bu ñu ko seetaanee ba entreprise am daanu carrément ñu fa daan liggéeyee perte seen liggéey ana lan lañu suturloo seen njaboot ak moom mi nga xam ne si ne ñafe na ba agsi fii ci laay fam tey jii jeunes yi war a roy ci moom ngir ñafe buñ gisee ñu def ko nii yow ngay espérer na yow boo liggéeyee ba agsi fii nga fii waaj agsi nit mën na ñëw jël sa àll te du mujj fenn dossier bi dañ koy mujj classé mu nii il faut que état bi protéger liggéeykat yi ndax état mënut a créer emploi yàgg ngeen dégg ñu naan 100 000 emploi 100 000 emploi du ma doon commencé teg seen bët état du ko defar mënu ko emploi ñu ko mën a def mooy ñi waa société bi waa réew mi ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci dëkk bi di liggéey ñooñu la état di jàppale seen liggéey dox ñu jël ay nit bu ko defee emploi yi état di bëgg mu di koy am mais bu leen seetaanee di seetaan ay ndawam ku ci am as tuut nit ñëw jël ko nga daanu entreprise ba fay bu yàggee ñàkkum xëy mi day gën a bari chaque année ñàkkum xëy mi gën a bari te lii buy am day gën a bari mooy loolu te en plus Sénégal man nga am problème ñu wax ko internet beeg télé yi ñëpp dañuy ñëw àndoo yow ci wax ci tàng-tàng bi rek bu jeexee jeex na moo tax suñu léegi dafa fi bu suñu autorité yi lu leen neex lañuy def ndax dañ naan Sénégal loo neex def coow lu bari ñetti fan lay am suba la tay la démb la woon ñu pare ci wax ji loolu dafa yomb il faut que ñu topp dossier yi topp ko ba nga xam ne si ne moo nekk ci dëgg xam ne moo nekk ci dëgg loolu rek moo mën a tax suñu respecté ñu suñ dëkk mën a gën a avancé mais tant que ñu ngi dox ci rythme bi ñuy doxee affaire du ma sa changé bu dee wàllum internet bi ñii dañuy ànd ci kii bi rek ci rumeur bi rek ngir profité ci ñenn daal laa gis ñoo xam ne si ne ñoom moom ay royuwaay lañ ay jàmbaar lañ te man ñooy sama idole ci YouTube ñooy sama référence ci wàllum internet muy waa Xalaat TV seen logo bi moo nekk noonu ci kaw ngeen gis ku ci mën a abonné dama nga abonné ci lu am solo la ñuy def ñooñu Sénégal ñëpp ñu leen waroon di suivre bokk na ci ñu gën a tax ñu ubbi site bi ma profité ci am lu ma leeralaale am na ñu ma doon laaj ndax site bi da nga koy def pour YouTube pour comédie affaire yooyu noonu non def moo pour comédie boo gisee première partie bi tax ma def ko noonu sama idée la man pour message bi ma bëgg a jàll bëgg mën a jàll carrément mais deuxième partie bi comme nii lay demee chaque jour bu ñu dugalee première partie bi noonu day ànd ak deuxième partie boo xam ne ci la ñuy toog décortiquer affaire bi wax ci li nga xam ne si ne mooy seen avis léegi yéen ngeen wax ci li nga xam ne si ne mooy seen avis yéen ci commentaire yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax ndax dañuy gën a jàngal ñu gën a xam fan lañuy teg seen tànk site bi pour askan wi la askan wi rek la fi nekkal chaque jour yi njëriñu askan wi rek lay wax chaque jour ñoo ñu ngi ci ginnaaw askan wi du ma sàmm du ma demb ku di ab Sénégalais rek xamal ne yaa ngi ci biir waaw ak foo mën a nekk ci àdduna bi rek xamal ne yaa ngi ci biir waaw ñu bañ a guddal ñu ngi jégalu bu baax a baax naa bëggoon leer laal loolu pour ñu ko doon laaj ñu leer seen bopp xam ne comédie tax ko jóg te comédie métier la gars yi ñu koy léegi nag Sénégal nañ ko bëgg a jàppee dafa neexee mais dafa am ñoo xam ne dañ koy jàng spécial pour comédie ñun ñu ngi suñu métier ñu ngi liggéey suñu métier la ñor nekkuñu di comédie mais message bi ñu bëgg a jàlle moo waral ñu indi méthode bii rek waaw idée la rek pour bu ñu jàppale bu ñu ko defee affaire dana dox waaw loolu rek la loolu moo ko waral di wax yow mi abonné gul nga abonné yow mi abonné pare na nga partagé commenté waaw affaire yi gën a dox doo ci fay dara te dañuy gën a jàppale ci liggéey bi pour message bi ñu bëgg a véhiculer mu gën a jàll ñu ngi jéglu bu baax jaa ngeen jëf beneen yoon incha allah